ñuy wax nii da ngay waroon ba ñu ko da nga naan ba nga waxee nangam la nga waxoon il y a 4 mois je l'avais dit 4 mois. J'ai fait une conférence de presse. Demander la dissolution de l'Assemblée nationale. Ensuite j'avais dit que bu Pastef amee majorité. Ousmane Sonko li ma koy conseillé mu dem nekk président de l'Assemblée. Parce que. un premier ministre dans un gouvernement bu doxee yaag président bi yéen a bokk atte bu doxul yéen a bokk atte te sax premier ministre mooy gën a engagé wu président ci ni ñu gérer le pays te réew mi ñu toll nii kenn gisagul difficulté yi am ci réew mi naka lañ ciy génne bu leen fàtte ne avant campagne électorale bi suñu problème ak Fonds monétaire international dafa taxaw FMI bloqué ne dootul décaisser 1 franc bu leen fàtte ni mbëkk mi dafa reprendre de plus belle mbëkk mi ci biir Sénégal bu leen fàtte ni nawet bii ñu nekk nii mu jeex ñu war a jëm ci campagne arachidière nawet bi gerte gi paysans yi doon yaakaar amuñu ko nañ ko waroon a amee bul fàtte ni fi may toog di wax ak yow les médecins et chirurgiens dentistes dañu nekk en grève bul fàtte ni les travailleurs des collectivités territoriales dañu nekk dans des difficultés mënoon naa lim lu bare fan yi nag nit ñi xaw nañ ko fàtte ndax campagne électorale mais dès après la campagne électorale et dès la formation du nouveau gouvernement mais coow it xaw di commencé waat loolu coow nag yow boo bëggee nekk solution de rechange boo bëggee nekk roue de secours bu mooy xëy na mën nañu dem le président Bassirou Diomaye dama koy ñaanal mu réussir mu def un mandat sénégalais yi am ci moom satisfaction y a pas de problème Ousmane Sonko toog xaar amul ci moom satisfaction sénégalais amuñu ci Bassirou Diomaye Faye satisfaction il faut un autre candidat de Pastef bu ñu bëggee am un deuxième mandat mais loolu bu fekkee Sonko nekk dans le gouvernement bu Bassirou Diomaye échec day ànd ak moom échec bu boobaa solution de rechange du am. mais bu fekkee moom moo nekk au cœur du projet Pastef. projet Pastef amul. te bu nekkee non attends soyons d'accord sur une chose y a pas de projet Pastef. mais référentiel 2050 bi ñu. Voilà loolu lu bees la loolu d'accord naa ci mais la ñu daan wax projet léegi leer na ñëpp ni y a pas de projet. indil nañu nag référentiel 2000 ñaata 50 te boobu sax ña leen doon xelal xaw ma ñan la mais au moins en termes de communication cuune lañu. parce que Macky Sall mënul def plan Sénégal émergent. mu jëm 2035 ñu tegu ci yoon ba ñuy def plan Sénégal émergent Sénégal pétrole am génnul gaz am génnul boolewuñ ko ci. ci diggante bi nga am pétrole ak gaz. pétrole bi au moins dina indil 500 milliards. dëgg la réglé wul problème pétrole waxuma gaz bi pétrole bi rek. loolu nga bëgg ko jël dugal ko ci sa kees ba pare au lieu nga wàññi délai yi de 2035 ni dama koy def peut-être 2000 je sais pas quoi 30 peut-être. nga di ko yóbbu 2050 ça n'a pas de sens. donc même sur ce plan-là ils ont fait une mauvaise communication délai yi dafa waroon a gën a jege waaye warul gën a yokk donc encore une fois Ousmane man de su ma koy conseillé li ma koy conseillé demal jël assemblée nekk deuxième personnel de l'État sori coowu yaa ma ni woon mani la sori coowul yokkuñu wàññi nañu tisser benn réseau de relationnel au plan international rencontrer les plus grands de ce monde préparer son avenir loolu mooy kañ nga fi Bassirou Diomaye di jógee yàlla moo xam mais bu boobaa moom mu mën nekk une alternative. En tout cas c'est le conseil moi que je lui donne te jàpp naa ne même pour réew mi loolu gën. pour réew mi waaw. parce que nit ñi dañuy wax naan y a peut-être je sais pas ndax Ousmane ak Diomaye bokkuñu caractère. waaw nit ñi sax ñu ngi naan y a problème donte waxuñu ko. est-ce que tey jàpp nga ni tam loolu bu ko defee du dëggal li ñenn ñi Sénégalais di prôné di wax. mais loolu la ñu war a bàyyi. kilifa day bàyyi demale ak fekkale. Sénégalais yëpp jàkkaarloo nañu ak Diomaye mu ni fauteuil bii ma toog su ma sañoon Ousmane Sonko toog fi. ñu ni ko mi ngi xool sa fauteuil bi mi ngi koy lor ñi mu ne nag xool jàkk. mais loolu doy na. donc ki la ni kii aw ma ak moom benn jafe-jafe. nga ni am nañ jafe-jafe li ma suma frère Abdou Fall daan wax ministre d'État mu ni ma askanu Thiès dañoo compliqué neexu ñoo yor ndax booy wax ak ñoom soo waxee ba jeexal fa nga yem
fa la ñuy tàmbalee de analyser nan waa ji boo demee bëggul woon a wax lii nangam la bëgg na wax. mais parce que dafa am na loo xamante ne daf ko waxoon aussi ci campagne yi maanaam nit ñu bëri capté loolu parce que dafa dem ne Diomaye sa noonu démb bu ñu nee yaa baax tey war nga xoolaat sa taxawaay parce que ñu bëri dañ naan Diomaye dafa baax Ousmane moom mooy. nit mais Ousmane ba muy wax loolu waxul woon ak Diomaye. waaw waxul woon ak moom de. xam nga nit boo mënee communiquer sooy wax da nga am cible am na ñooy viser. wax naa léegi ni ci affaire Samba Ndiaye. ba muy jëg di wax waxul ak Diomaye parce que xam na ni Diomaye décret bi mu jël teg ko ci yoon du ko dindi mais ña doon mer di kaas ñooñu lay wax ni man maa leen di waxal kaay toog leen yéen bu leen wax toog leen rek sama ginnaaw. lii aussi c'est exactement la même chose Ousmane Sonko bu amee lu muy wax Diomaye du ko wax ci rajo du ko wax ci télé. mais li ay nit di ruumandaat ci seen biir te mu mën a indi jafe-jafe loolu lay porter moom ni wax naa président nangam ak nangam opinion bi lay waxal ay militants lay waxal yenn sénégalais la doon wax mais waxul ak Diomaye itam ku ne xam na ne Ousmane Sonko bu amee lu wax ak Diomaye dañu tëju wax ko du lu ñuy wax ci mbedd. mais en bon communicant en bon stratège politique dóor na benn affaire capter attention wu ñëpp récupérer tous ces mécontents là téye leen pour ñu bañ a génn bastion Pastef. c'était uniquement ça amul leneen. tonton jërëjëf ça a été un plaisir c'est que yow bi la waxtaan ñu bàyyi la rek nga tàggoog ñuy seetaan. waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax jox ngeen ñu occasion ñu joxe suñu xalaat bu gàtt. ak xel mu gàtt ak xam-xam bu gàtt wax ci sénégalais li ñu xalaat ndax jàpp nañ ni réew loolu moo koy avancé kenn ku nekk li nga xalaat nga wax ko. jéem ngoo teg ci yar ak ci teggin ak ci dal. boo ko defee xalaat yooyu yëpp bu ñu ko taatanee am naa yaakaar ci mën a jural réew mi njariñ donc maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. di jéggalu sénégalais ni ma ko wax ci njaal bi ku ci déggaloo naqari nga jéggal ñu ko. suñu yéene mooy wax lu baax wax luy rafet. jërëjëf dañuy yem ak yéen di leen jox rek di daje très prochainement ak beneen invité d'ici là portez-vous bien et restez à suivre nos programmes sur Buzz SN TV merci.